salaam sama gars yi ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. seen une journée nag tey Farba Ngom moo ko ubbi Farba Ngom moo ko tëj. Naby Vision. waa APR nee na dañuy woote gatsa suba nee na dañuy tase siège yu APR bi nga xam ne moo nekk Mermoz pour nee na soutenir Farba Ngom. ma ne leen force restera à la loi yàgg ngeen ko wax yéen bëriwu leen yéen bu ngeen génnee fii matu leen fukk policiers yi danañ leen làpp ba ngeen nooy ngeen dem toog. te yéen ñi nga xam ne yéen a toog naan Farba Ngom dañ koy jaay doole mooy journaux yu mel ni La Tribune bu Bougane dama bëgg ngeen déglu extrait vidéo bi nga xam ne Farba Ngom moo ko defoon ak Aïssatou Diop. jël na moom jël naa. maa la wax loolu man maa la wax loolu. ku nekk jël. ci anu jël naa maa la wax loolu. jël na dafa mën a wax jëlul bu waxee ne jëlul dinaa ko wax dinaa wax montant bi dinaa wax ki ko jox. waaw montant te soo gisee waxuma sax ki ko jox. kooku dama ko respecté lool mais bu du woon loolu dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël ma wax ko montant bi ma jël ma wax ko parce que man du ma wax sax li ma jël maa ngi xaar bu mu tontu boobaa ma leeral ñaar yépp li ma jël dinaa ko wax li mu jël dinaa ko wax man dinaa ko wax. waaye Farba li nga wax ni rëy na di. waaw rëyul dara dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. comme du sàcc du détournement loolu soo ko defee nekkul loo xam ne da ngay nëbbatu mais di jéem a njaay njub. di jéem a jaay man. donc Farba Ngom moo ngi nii bi face to face la ak Aïssatou Diop Fall il y a plusieurs années kon ñi laam-laame na naan ndax jël na am jëlul moom nee na jël na léegi na ko layoo jeg yoon donc moo tax incha allah vendredi la ñuy lever son immunité parlementaire ñu leeral dossier bi nga xam ne moom moo ko lié ak benn homme d'affaires bu ñu naan Tahirou Sarr journal bi nga xam ne mooy yor sax def na ci ay révélation yu doy waar. ay milliards yoo xam ne trésor moo ko versé Tahirou Sarr. Naby Vision. te Tahirou Sarr moom nga xam ne mooy homme d'affaires moom Farba Ngom dañuy liggéey affaire yaa ngi noonu sama gars yi ngeen xamee ko noonu ñoom jàpp leen ne Farba Ngom nag bu jëm seeraas la ndax bés bu immunité bi jugee jàpp naa ne di koy tey dem Rëbës wala Sébi Xotaan gisuma ko ci kaw suuf mu des nag yeneen sàcc yi nga xam ne bu leen yeboo aussi waajal parce que parquet financier bi activé na le turbo sama gars yi ngeen xamee ko noonu je vous remercie. leen ziar seen frère la Cheikhaan xanaa yeewu rek ak mbégte. voilà sàcc yi yéen laay waxal yéen ñi sàcc xaalisu Sénégal alal bi nga xam ne yéen ay criminel ngeen. hôpital yu feebar yàgg si réew mi ñàkkam ndox mi yàgg si réew mi xale yi di dee si géej gi yàgg si réew mi ngeen tëdd si alalu Sénégal bi ma yeewoo ñu ne Farba Ngom gars yi ñu ngi si kawam audit baa ngi si kawam laa ne alhamdulilah jërëjëf président Diomaye jërëjëf premier ministre Ousmane Sonko mu nga sa Mauritanie di ko wàcce yàlla na ko yàlla fay ak gouvernement bi yëpp li ma bëgg a wax nag. mooy képp koo xam ne da ngaa sàccir alalu Sénégal te nga doon lor askanu lëmm ñii ñu rey ay nit parce que rey gi du si xeex bi rek ngeen rey de parce que dafa am ñu daan dem hôpital yóbbaale seen jàngoro yéen ngeen sàcc alalu réew mi tëdd si ba ñooñu dee. am ñu doon naan ndox mu bon ba léegi ñu ngi naan ndox mu bon biir Sénégal ndax alal ji ngeen sàcc ba ñooñu jëlee si ay jàngoro yéen yàlla ñu yàlla àtte ak yéen. moo tax yéen ñi sàcc alalu Sénégal nag te bëgg sutura am na si ñu bëgg sutura dem leen léegi ngeen delloo ji alalu réew mi ngeen sàcc dem leen léegi daw sa ba ngay ami tànk nag dem leen ngeen delloo ji li ngeen sàcc. Naby Vision. ngeen sàng seen boobu sutura ñun amuñu benn intérêt état bu Sénégal amul benn intérêt di leen dundal mënoo leen ñoo sàcc ba pare ñu leen di tëj encore di leen dundal di yokk budget bi nag balaa ñoo yegg foofu dem leen ngeen delloo ji nànk suturaal seen bopp suturaal seen i famille suturaal seen i doom xam nañ ne ñu ñàkk jom ngeen nag amoo leen jom. waaye li may ñaan état bu Sénégal Fadilou Keita maa ngi koy nuyu temps yi dem na Walfu mu ne gars yi ñu ngi delloo si ay milliards voilà. mais Fadilou pour man sax loolu sax jarul sax di wax merci beaucoup nag waaye parce que xam lu tax ma wax loolu na état bi fexe ba dajale lépp parce que xam naa ne bu ñuy fay si yow la ñuy ñëw peut-être na état bi fexe ba lépp lu ñu fay mu bañ a mel ni la fi jaaroon si diggante Macky Sall ak Karim Wade ñu ne Karim Wade sàcc na milliards yu bari médiatisé wër adduna bi yëpp ba tey teguñu benn dërëm wala benn montant ne la lii teg nañ ko ci taawul bi Karim Wade moo ko fi indi ñu bañ nag lii di xew nii comme Farba Ngom lii di xew si ñeneen ak ñeneen ñi mel ni moom ñu fexe ba lu musul am mu am muy ngeen informer population bi woo télé yëpp ne leen nangu nañ tant de milliards teg numéro bi pas comme ni Fadilou Keita def dem rek ne gars yi ñu ngi delloo si déedéet parce que loolu la ñu Karim noonu la ñu doon def si mbiru Karim Wade dañoo bëgg ñun xam nañ ne suñuy leader suñuy njiit yu jub lañ waaye xel du doy population bu ñu yor ñoo mel noonu population bu deñ kumpa lañ yor nag moo tax ma ne dañuy communication dafa baax si état day dimbale pouvoir
mooy lépp lu ngeen jël si ay milliards rek bu leen toog leen RTS woo RTS mu ñëw ak télévision yëpp ngeen invité leen ngeen nangu nañ par exemple 1000 milliards wala junney milliards ak nu mu mati toll rek joxe leen nombre ba pare sax bu ko jëree sax ngeen wane fi ngeen koy dugal lu am solo laay wax nii nag. Naby Vision. beneen bi déggoon naa professeur Cheikh Oumar Diagne dem même Walf tamit mu ne nangu nañ ay oto gars yi ngeen di oto man dama gis ne pour man sax professeur Cheikh Oumar Diagne macha allah pour informer rek xam naa ak Fadilou Keita moom lañ si jublu woon waaye dama jàpp ne ñoom waruñu woon dem sax parce que loolu du doodu sax ministre loolu justice moo ko war a def justice moo war a wax ne jàpp nañ temps de oto nangu nañ temps si xaalis ba pare communiquer parce que dëkk yi ñu nekk yëpp noonu lay doxee léegi nag askan bi tamit xam ne oto yaa ngi ni ñu rangale leen bu ko jëree sa RTS ñëw taxaw ñu filmer oto yëpp ñu ne oto yi yëpp delloo si nañ leen loolu dafay gën a baax dafay gën a dalloo xelu askan bi parce que askan bu ñu yor faw ñu wan leen lu bees tàmmal leen luñ musul gis wan leen luñ musul gis patriote yi nee naa leen mun maay premier opposant wu président Ousmane Sonko patriote yi tëb li dal naan non Sonko lu mu attan loolu bu mu ci dal non yow waxi dof ngay wax patriote yi yem leen yéen mën ngeen maa gën a bëgg Sénégal dama leen di laaj rek yéen mën ngeen maa gën a bëgg le président Ousmane Sonko ñenn ci patriote yi la yéen daal man jaaxal ngeen ma quoi yéen daal président Ousmane Sonko boobu kenn du ko laa man damaa bëgg doon Sonko si jikko ji jub bi dëggu bi am fit bi sans complexe lim attan nag moom rek moo ko attan nag damay jéem rek patriote yéen am leen dégg-dégg waay come on man bu nekkee ne da ngeen yaakaar ne seen ménage yi ngeen di def nii dana ma génne sama caravane de la liberté bi nga xam ne Saloum lay déparé woo gars yi ñu topp sama ginnaaw ak ñu war a dindi barricade bi ngeen yaakaar dama siy kaf caaxaanuma de voilà gis naa gars yi naan fan lay defee conférence de presse ma ne leen sa seesu passif laa koy defee di fëgg taawul bi rëng. Naby Vision. salaam gars yi mes amis patriotes maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare vraiment di jéggalu ci xaw gee gëj a def vidéo temps yi dañoo xawoon a am ci yu nekk vraiment jëloon benn pause bu ndaw nekkoon ci liggéey beeg yooyu noonu mais on est de retour vraiment di jéggalu bu baax a baax ci xaw gee raar gi incha allah rabbi dinañ dellu siwaat en force comme niñ ko daan defee fa seeni bépp manipulation boo xamante ni ci presse bi nekk ak ñi nekk seen ginnaaw ngir ne ala kulli aalin liggéey bu rafet bi nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy wane depuis quelques mois ak léegi lànk nañu ñoom duñ ko wane ñun lii suñu rôle te ci la ñuy invité patriote yëpp ku si nekk lépp loo ci xam na nga ko indi ci place publique bi teg ko ci pour ñi nga xamante ni yaa leen xaw a tane ci wàllum information ak réalisation yi nga xamante ni gouvernement mi ngi koy teg pour ñëpp mën cee am accès vraiment xam bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xamante ni gouvernement mi ngi koy débee depuis 9 mois. donc loolu noonu dinañ ci ñëwaat incha allah ñu ngi koy jéggal bu baax a baax mais tey ñu ngi bëggoon a commencé ci li nga xamante ni gis ngeen tey journaux yi comme d'habitude rek ni ñu koy defee ñu ngi ci manipulation lañ nekk matin midi soir. boo xoolee fan yii nii yëpp surtout tey ñu ngi ko singale rek Serigne Gueye Diop yi nga xamante ni moo di ministre des commerce et de l'industrie Serigne Gueye Diop bu ngeen xoolee fan yi ñoom ñëpp ñi ngi naan suukar si dafa yokku diwlin dafa yokku alors que c'est Naby Vision dara amu ci lépp lu ñu wax su booba ngoon dara yokku ci te Serigne Gueye Diop leeral na ci lu bari li nga xamante ni moom mooy suukar si maanaam dara manqué wu ci boo xoolee compagnie sucrière du Sénégal ñoom nee nañ am nañ 60 000 tonnes yoo xamante ni mi ngi ci seen réserve yi ñu denc donc suukar si jegewul sax manqué ñi nga xamante ni ñoom ñoo commerçant yu ndaw yi nga xamante ne ñooy def détaillant ñoom ñooy def parfois bu événement jubsee ñuy jël affaire yi di ko nëbb pour que affaire yi xaw a manqué pour que comme koor geeg Kazu Rajab gi jub si après ñu génnewaat ko yokkaati prix bi mais suukar di leen yëgal ne manqué wul te yokkul état bi wàññi gi mu ko wàññi woon fële prix yi nekkoon ba léegi te képp koo xamante ni nag dem nga di jënd ñu bëgg la cee tegal loo xamante ni bokkul ak prix bi ko gouvernement fixé woon jox nañ numéro vert yoo xamante ni ci nga war a woote pour que gouvernement bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen agent yi nekk ci mbedd mi di saytu wàllum prix yi ñu ñëw vraiment régler ko prix la plus possible daa am yoo xamante ni nag ñun population bi ñun ñoo ci mën a jàppale gouvernement bi mooy que ñoom li leen war génn nañ 53 milliards def ko ci wàllum dund gi pour wàññi ceeb diwlin suukar ciment nangam ak nangam yii nu yëpp wàññi nañ ko donc li nga xamante ni moom mooy siifi bi des na parce que gouvernement bi amuñ élément yu doy sëkk pour nekk ci biki di ci Sénégal yëpp donc moo tax ñu yombal la leen ko yéen population bi daana leen ginnaaw ba état bi génnee xaalis du toll ak 53 milliards yoo xamante ni xajoon na fu ne ñu génnoon def ko ci dund gi pour wàññi prix yooyu noonu yëpp donc ñun lii suñu responsabilité mooy que prix bitig bu ñu dem bëgg faa jënd moo xam suukar la wala ceeb wala diwlin mu bëgg ñu koo jaay prix bu bokk la bi gouvernement bi doon woote woon numéro vert yaa ngi fi boo wootee dinañ ñëw jël borom bi doo teg ko ci yoon parce que amul benn droit yokk ko parce que li mu koy jëndee état bi seetu na ko ba waxtaan ci ak ñoom buñ jubóoti mu génn xaalis teg ci kon dañ koo war a wàññi par force donc loolu noonu ñun population bi ñun ñoo war a bàyyi tayel beeg yooyu noonu taxaw ci suñu rôle
même yow boo ko mënee jëndee prix bi ñu koy jaayee sax mais lu dul yoon du yoon kenn du ko encouragé donc da nga war a woote pour que ñu gën see gouvernement da nga war a woote ci numéro vert yooyu noonu pour que ñu gën see jàpp affaire bi gën a jëm kanam. bi nga xamante ni mooy topp Serigne Gueye Diop annoncé na ko démb ci émission bi noonu def RTS nee na comme boo xoolee compagnie sucre nga xamante ni moom rek mooy defar suukar ci réew mi jamono jii nii dafa am benn monopole boo xamante ni da ko am moom rek mooy jaay suukar ak yooyu noonu donc parfois lu ko neex la ciy def moo boo xoolee Serigne Gueye Diop moom nee na am na ñaari procès yoo xamante ni ñaari compagnie yu ñu war a samp diggante Casamance Kolda nga xamante ni boobaa dañuy yaatal affaire yi sans que loolu même du moom rek moo yor suukar Sénégal di ko jaayee nu mu ko neexee saa bu ko neexee yokk saa bu ko neexee wàññi mais boobaa day am ay concurrence yoo xamante ni dañuy nekk ñii Kolda Ziguinchor am fa ay usines yim am comme yim am di defar suukar si gën a bëri gën a doy ba moom même bu bëggee yokk sax ñee wàññi ko population bi moo ciy gagné donc loolu noonu tamit projet yooyu noonu mi ngi ci table yi mais li may encouragé gouvernement mooy que ñuy def wàllum communication parce que ñi ngi def liggéey bu am solo mais communication bi dafa def donc vraiment maa ngi invité ministères yi ñëpp ñu gën a def communication pour que population bi di jot ci li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy réaliser. Naby Vision. bañ a bàyyi presse bii nii rek parce que ñoom ci manipulation lañ nekk même lu baax lu ñu xamal gouvernement bi duñ ko wax donc ñoom dañoo war di gën a communiquer vraiment pour que population bi di gën a xam acte yi nga xamante ni ñu ngi koy teg depuis bañ fi toogee ba léegi. deuxième bi nga xamante ni bëggoon naa ci waxtaanee parce que bu ngeen xoolee tey journaux yi ñu bëri ñëw nañ ci muy wàllum pôle judiciaire financier bi am na si am ko bu ngeen xoolee am na 125 milliards yoo xamante ni ñu ngi koy topp yu ñu luubaloon wàllum blanchiment capitaux côté yooyu noonu. donc ba gis ngeen ne procureur bi bu pôle judiciaire financier bi sàkku na ci ministre de la justice mu sàkku ci waa assemblée nationale ñu lever immunité parlementaire bu Farba Ngom donc ñun ñëpp xam nañ ko nga xamante ni bépp ñaawteef bu Macky Sall daan def ci wàllum suuf ak wàllum crime financier yi moom dasay jàpp bu baax a baax jàngul deful dara mais nekk géwélu Macky Sall tax na daanaka genn wàllu suufu Sénégal gépp jox nañ ko donc lu yeex a ñëw la mais xamoon nañ yàgg-yàgg fii lay mujjee donc sàkku nañ ci waa assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire am pour que justice mën koo topp vraiment liñ koy jiiñ bu dee moom la daani war ci kawam ñu def ko ñaari yoon lañ ci bëggoon bis des sama waa ji maa ngi koy encouragé bu baax a baax mon ami Cheikh Ousmane Touré vraiment gis naa ne temps yi patriote yi mal compréhension doon seen diggante mais maa ngi lay encouragé bu baax a baax ci position bi nga nekk parce que xeex bi da nga cee daj lu ne donc maa ngi lay encouragé pour que kenn bañ laa terroriser sa xalaat wax ko ni mu waree même si man parfois mën naa bañ a d'accord keneen ak keneen mën na bañ a ci yenn position yi nga xamante ni da nga koy wax mais sa xalaat da nga koo war a wax ni nga ko xalaatee parce que loolu mooy dëgg donc vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen information incha allah jaa ngeen jëf gaay Alaaji Mamadou Ngom Farba Farba sa tur ñëw na de wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna naasi ana sa doole ji nga amoon jamonoy Macky Sall ñàkkub yar ba nga xam ne lu la neex wax nit waaw lu ne nga sañ ko. Naby Vision. faale woo dara Sénégal gépp koo xam ne Farba daa mystique léegi waaw daa mystique daal kenn du ko laal kenn du ko nangam ñenn ñi ne Macky Sall da laa ragal loola neex def ala juru jeex nga am ko Sénégal fu ñu tudd nga ne am naa fa nangami téere man sax xalaatoon naa sama kër ga ci Touba nga xëy ni yaa ko moom doole yàllaa ko moom nguur gu dul nguurug yàlla day jeex Farba fi mu doon ni ñi ngi demandé summi sa mbanaanum kiiraay immunité parlementaire man nag nee naa woon doon député moom taxut kenn raw ci yéen ak njub rek moo wóor suñ jubaa nee na tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayru huda suñ jubaa nee na wàcc naa ci yàlla ni du jariñ nit dul ak maanaam nit bu xasee wàcc ci biir bàmmeelam dana xam ne dul ak njub amul njariñ fu ne nag nee nga yaa fa moom nangam Dakar moom jiraafal nga ko yaa ko moom Thiès noonu waaw Naby Vision. añam moom yaa moom fépp léegi nag député yi moom xam nga moom buñ sàkkoo pour maanaam man laa woom dana gaaw ndax ñàkk fa war a wote moom ndeysaan ñi ko sàkku dañ faa bari le wala ba nguur gi dañ faa bari le daal
kon yow da ngay waaj rek da ngay waaj rek bu ko defee boo demee nag sa fulla ji nga amoon ak sa fayda ji nga am ko rek ci kanam ñi lay laaj kenn man de xawma loo jël ak loo jël waaye bari la nga loo moom de yow nag sa vidéo moom bu mu seetaan tay rek nga ko doon wax ca jamono ya nga nekk ca kaw rek defe ne yaa fi ne nga naan jël naa mu jël yow moom waxoon nga ko ci Thierno Alassane Sall waxoon nga ko ci ñu bari moom ñoo xam da nga leen da ngay wane ni jël nga ñu jël am na ko xam sax da nga ni ñoo ànd maa ko jox kon yow am naa gërëw daal yow sa mbir dina neexaleera daal waaye na amul fula moom amul fula de bu ñu la tay yow mën ngaa waaw noonu nga daan waxee daal boo demee waxal rek yaa jël ki diw jël bu ko defee mu leer rek ngeen delloo ko ci gafa réew mi rek jàmm am Farba yow leeroon na la yow bu nguuru Macky Sall wàccee yoon dan la woo loolu moom gone yi nàmp sax xamoon nañu yow yoon dan la woo Naby Vision. léegi nag ensemble bi nañ taxaw député yi nañ taxaw su misam mbalaanum kiiraay nga dem wuy ji ci seet la lu yàlla ci yow ñu def ko baax na